Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa Willy Pande yi dafa riir boo demee ci théâtre kat yi xoola jamono yi ña ngay weerante ci xaalis fay na maag fayuma te yaa bokkoon ba muy neex safkaani lu tax ba muy neex waxoo ko ba nga génn fa doo koy wax gor wéet gore wéetaliku gore li ma séqoon ak yow ba bi nga may woo dew ma ci média yi ni yaa ma woo bu demee ba séqatuñ ko ma bàyyi la ak sa bopp yàlla nee na ñaari góor lu ñu séq ki ci gën a rafetal kooku laay sagal fa inna allaha la yudiu ajral muhsinin yàlla du sànq jëfu kuy def lu baax boo ma waree fayoo ma laajaat la ko fayoo ma bàyyi yàgg boo ma ko fayut yàlla def ko tooke ci sa yaram nga fajoo lu ko ëpp di nga feebar ba ma ñëw tiim la ne laan xëyaa ngi tane mu fay la ko du la teree dund mu ñàkk la ko fay du la teree dund mais lu naqari nit rek mu dem ci internet xeeblu boppam toog ñaari fan ñu ni ko waroo koon def ànd ay gor weerante ci télé wala ci média nañ ko moytu baaxul. macha allah sa waa ji Abba démb dafa wax ni bu ngeen di ànd muy neex da nga koy cons te kenn du yëg waaye bu problème amee rek ñëpp yëg ko neen est-ce que tamit bu problème amee jotul ngeen régler ko àllam ya parce que loolu mooy personnalité loolu mooy dignité gis nga saa neex dama ko ñeewante wallahi yàlla xam na ko dama koy seetaan démb ba ci àgg ma xam ni njiit moo metti parce que lu ñëw lu ëpp ci moom lay dal pourtant Aziz Niane a ngi fi pourtant Cheikh Ndiaye ngi fi mais xam nga lu tax tàggee boo gis am na jàppal diw parce que saa neex mooy leader bi lu ñëw day dal ci kawam mais nag gis nga olof nee na boo nee tekk wan la yoon réew mi moo laajatul loolu parce que am na koo xamante ni amul connexion lu dul 250 wala wifi jàmbur lay sàcc code bi kooku du seetaan ba mu jeex xam nga lu muy xool titre saaga te jamono yi xale ñëpp ay saaga ñu ngi saaga sëriñ si ñu ngi saaga oustaz yi ñu ngi saaga musiciens yi ñu ngi saaga comédiens yi olof nee ne weddi du ragal teggi tuuma la mais man dama leen di wax ni leen bu coow amatee ci seen biir site internet bu la seet ne ko diw nag sama nawle la sama xarit la gis nga wax ju rafet jooju dina tax moom mu jot ko ba am keer sa fay la alaaji yoral nga ma site internet seet ma ne ma oustaz yow ak Bougane lu ngeen jote man laa wax dëgg yàlla nag bi may jël kenn xamuma mu jël ma ci teleem di ma fay dinaay am ci teleem sax dinaay am ci biti sax lu ma teleem dul fay yàlla moo dogal suñu ànd fii la yem waaye xam naa ni Bougane nit ku baax la xam naa ni Bougane nit ku tedd la bu wóoree ba gis vidéo boobu sax mën na ni xaaral ma waat oustaz mu ñëw liggéey si waat mais boo jëflanteeg nit ci mbaax ngeen dem ba ci yàgg nga naan diw fayuma nangam te yaa ngi dund yaa ngi añ yaa ngi reer pour man loolu dafa teeraateer ci kilifa bëgg Bamba kilifa du def loolu site internet na la seet lan nga joteeg waa sole diwul non ñoom diw kat jotewuñu dama gis ne àndatoo ak ñoom nga ni mais nit ku nekk am nga droit sax yenn saa yi nga sonn ci sa oto joxe siiru du sa jour damay toog ci volant bi wala déet man est-ce que Sen TV laay liggéey mais est-ce que émission yi am Sen TV yëpp dama cee bokk bokkuma ci dafay am yu may bokk am yu keneen di bokk àdduna noonu lay doxee nit ñi rafetal àdduna jëm ci kanam yàlla nee na ku rafetal ma jàppale la ku ñaawal ma seetaan la maay borom kersa maa leen ci maay borom sutura maa leen ci may ñaar yooyu ku ma gis mu ne ci yow ma lambaat la mbalaan na sutura boobu te bu ma la ko lambee loo tërë di sa tànk du feeñ doxala ci coow loolu Sanekh nee na ñoom fay nan ko ameeluñ ko bu fekkee ci coow li muy wax Sanekh nangu na ni choix bi xëy na fayuñ ko wax na ko carrément ndax corona bi te loolu xel nangu na ko waaye ci bee moom nee na fay nan ko te it yi mu wax noonu des na am est-ce que tamit soxlawul ñu rafetalaat yi ci koo xam ne taggoon nga ko démb tamit xas ko tey. jarul sax parce que damay faral di wax ni muy vieux muy keneen vieux mën na maa sopp alias Diallo du xam nga ko tamit musique léegi nii rek mu ngi wax Cheikh Sarr ni ko xoolal yàlla ni mu yéemee Oustaz Mouhamed Mbaye mii dama koo bëgg ba dafa yokk sama cofeel ci yonent bi Cheikh Yérim Seck démb dama taxaw
gisuma ko parce que dafa faj ay veeram dafa daw ba wëndeel otoom compter xaalis compter ni ma yëgee yow ci yonent bi amul ci àdduna jox ma xaalis yooyu nag boo tollee foofu waratoo far waaye war ngay àtte dëgg ma ni yooyu bu amatee ñoom ci seen biir coow yooyu nañ ko waxtaane àlamiyaabul Sanekh jox ma aw ma Sanekh jox ma aw ma toogal jàpp ci yàlla di ngeen daje ci xew te li gën a neex ci ànd mooy koo dajeel jour mu sëgg waaye fu ngeen daje te ànd tilimal nga seen ànd ak at yi ngeen jote ànd yàq nga seen ànd confiance pour mu amati ci dootul yomb lan moo ko jar xaalis ak jigéen dafay yàq ànd boo ci bëggee tedd faw nga doylu faw nga yeewu faw nga xam communication gis nga communication bokkul ak firi man mën naa nekk firi kat nekk nitu média ñu may jox thème ma koy joxe mais bokkul ak communication théâtre mën nga koy def mais bokkul ak communication am na ñoo xam ne mënuñu wax mais bu boobaa demeel sa xel diw de sama rakk la wala sama mag la te nit ñi dañuy bàyyi xel leblante nit ñi dañuy fàtte leblante démb ñoo la yoroon wala démb ñoo seqoon nangam wala nangam loolu da nga koy jël teg ci sa kanam ba lu la nit defati nga mën koo nëbb mais Sénégal léegi dafa mel ne natt ku teggi bàyyi Sénégal moom wax ma Sénégal ngay xëy suba ba ngoon ndax doo dégg kilifa guñ jiñ ay taat Sénégal wax ma suba ba ngoon ndax doo dégg ko fi amee bor Sénégal noonu ndax doo dégg suba ba ngoon musicien bu def nangam wala fecckat bu def nangam te lenn rek moo bon ci àdduna mooy def lu bon ba pare di ko tiitaroo ci télé yàlla mën na laa suturaal waaye boo weeree sa bopp mu fekk la ca te lim la ci wane mooy teg la feebar boo xam ne ñëpp dañ xam ne yaa waxoon nangam toog ci télé ñëpp di la xool nga ni damay fóonaate toog ci télé ñëpp di la xool nga ne xale yi dama ciy laal toog ci télé wala site internet ñëpp di la xool nga ne damay def nangam yàlla ni ma suturaaloon la ba nga def ko ci néeg yow yaa mën a weer sa bopp sama jaan wàcc na comme yow yaa ko def nag te man yàlla ma koy tere dinaa jàngal nit ñi ci yow ni li nga doon def dama koy tere teg la feebar wala ma def la loo xamante ni ku la gis dina yërëm wala ñu kettal la yàlla ni mu ngi nii de moo ko feeñal de ma wax ko te ko yàlla suturaal na nga am sutura waaye ku xawil sa bopp yàlla jàppale la yàlla nag mënul muy taw nga génn ci biti naan yàlla bu ma taw yàlla bu ma tooy mu ngi noonu. comme yéen ñi nga xam ne da ngeen ne ci télé yi di ay célébrité est-ce que di ngeen préparer seen njaboot ci nit ñi buñ la attaqué wala buñ la sosalee est-ce que ndax tamit njaboot dafa jege ba lu la laal mu yëg ko. damay dégg ñu naan préparer loolu kenn mënu ko préparer bëgg Bàmba gis nga koo dégg mu naan la dama ñeme coow kenn mënu ko affronter gor pire du affronter coow. billaahi man bu ma gisee ku ma saaga ci internet samay tànk day dee man. bu ma gisee ku ma saaga dinaa dem ba lijjanti ko ay duma non man damay xool commentaire nga saaga ma dugg ci sa site laaj la lan laa def. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa